fonk leen seen tariqa bi tariqu mahdil fadili wa ridwaani usisa bi sunnati wal furqaani usisa bi sunnati wal furqaani ku ko yor boo ko gëstoo da nga xam ne Cheikh Tidiane raw nit ñi ci xam-xam da nga xam ne Cheikh Tidiane ëppale nit ñi wilaayatu da nga xam ne Cheikh Tidiane moo gën a jege nit ñi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax maam yii nii ñu leen fukki maam la ñaar fukki maam ak ñeent la ñaar fukki maam ak ñeent ñoo dox diggante Cheikh Tidiane ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kooku kenn gënu koy nekk sërif te dund na ci ba xam ñeent fukki at buñ ko waxee sërif muy def ni noppam ne bu ko kenn lakk bu ko kenn lakk man ak naka nan laa di mën a bokkee ci sërif te Idrissa akbar ko jit waaye ba mu demee ba yonent bi ne ko anta waarisi wahib bi wa waladi xaqan bi xëyri sidqi boo la wax ne kon maam Cheikh yonent mooy sama maam kon léegi sëriñ la maa di Cheikhu Tidiane maa Cheikhu tariqati maa Cheikhul haqiqati bal yahdi kullu munqadi haali sarirati bal Cheikhul haqiqati bal Cheikhu tariqati yahdi kullu munqadi loolu jëmi Cheikh Tidiane moom ma xam yooyu yal nañu yàlla boole dimbale